اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة الرسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين. وأجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى مولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي ابن رسول رب العالمين. بقيتي اندقلال مولانا سيد شريف محمد علي حيدر خادم أهل البيت عليهم السلام ñukoy ñaanal yalla yalla nako yalla doli wer jox ko wer guddal aw fanam yok kantanam jappale ko nak réaliser ci mom ay victoire pour l'islam et que yalla may ñu chance mu itam ñu and ak mom dans la réalisation de ces victoires mu don ay effort ak njambar gu ñuy def gu ñuy yalla nangul ñu tam ta fayé ñuko ëlëk bi haqqi jaddatihi zahra وبحق مجلس الحسين عليه السلام كي نديغالام لاي جيلي كادو يي يو خامني دو غود نдах دا نانيو واخات ريك كامبي وات كونتيكست بي مانام جامونو بي لي تخ ني داجي اك لي ني تخا داجي لومو بو ني نوبي دا نانيو جوخ خالي يي لوليغا خامني موم لا ندون كامبي سي كونتيكست بي diko jema ki xalé jëm ñuko firi watal ci yenen moyens yu ñu joxé ay cadeau manam ci yenen moyens de communication du théâtre ñu waxat ñu ci risala hussein alayhi salam ndaje mi ñu dajé tay ñongi dajé ci ñeen fukelu fan bi imam hussein genné adina kérok biñ fi dajé ci bisub tam xarit du fukelu fan ci wéru tam xarit di wéru muharram dañ doon waxtane di fateliko nak di doon wané suñu ñaka and buñu ñaka and ci lolé nga xamni nonu yonenti bi topé won nako yonenti bi diko top diko teru diko teru diko teru ba jekku ko ci njabotam gogu ci imam hussein alayhi salam ñu wané won and ak sang bi du suñu serit di suñu wasila wan yalla ak bu yonentam wan imam ali ak fatima wan imam al-hasan ak imam hussein mi nga xamni mom moy victime bi principal bi ni ñun anduñu ak ñele ñun yeen lañu andal ndax mbax adina ak al-akhirah mi ngi ci ñu and ak yeen gagner adina am victoire adina ak al-akhirah mi ngi ci ñu and ak yeen ñu and ak sang bi di waxtane lool boba ak legi ay at la nak kérok bisub tam xarit lañ ko tambalé won bu ngeen wagne bisi bisub tam xarit bobé di fukkelu fan ci wéro tam xarit ñu defoon fi loolu wane woon loolu yonent bi di am yaakaar ne yonent bi nangul nañu ko nag di am yaakaar ne yàlla kontaan na ca loola ñu wane ko ak lépp luñ ci mën a fekk luñ ci mën a dégg nag ci ay wax ñu nangu loola parce que le choix signifie prendre ses responsabilités booy tànn dara mooy damay tànn parce que dama caa dogu ñu tànn loola bu ngeen wàññee benn benn ñaar ñett ñeent jour pour jour tey jii la am ñeent fukki fan kon buñu wagné kérok ba imam hussein daano buñu célébrer ak bis bi di ñaar fukel fan ci wéru safar ci la am ñeen fukki fan yanante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam néna won len sank yamul ci xam jamono rek waye da ko dund lepp il a vécu le temps avant le temps il a vécu le temps réel avant le temps physique manam da dundu jamono deugantane bi jamono lata soti lolo taxone mu dundone evenement yep ben bu ci nek mu réagir ci nam ci wara réagir manam ben bu ci nek bu wané ci bopam ci nam ci wané waré wana bopam yep nak ba nupi jangal ñu ci ñun tam quelle conduite à tenir qu'est-ce qui doit être notre conduite notre comportement
ci lolé manam lenn lu nek ci lolé mu wan ñu ñun ban taxaway lañ ci wara am ak nan lañ ci wara taxawé waxna leen ci lolou la wowon kenn ci sahabaam yi nga xamni amna ci mom confiance parce que yonentou daawul denk ñepp ndax ñepp yamuñu ñepp goréwuñu ñepp mënuñu denc sutura ñeppit mënuñu rester fidèle jusqu'à la fin des temps malgré les épreuves motax amna ci ño xamni ñoña amona ci ñom confiance parce que xamnañi lu adina yag yag lu jamono metti metti duñu soppiku bok na ci Jabir ibn Abdullah al-Ansari mu woko ba mu ñew mun ko nangam dana xew ci jamono lolé bu xewé yow mi xamna ni nangam taxaway sangam nga cey am ginaaw xamna lol ta du deñ ndax yalla xamal na ma lepp dunduna ko ak yow te yexegul ma nga la cey denk bu jamono sangam amé nga def li nga wax li nga melni bokku na ca Jabir sama seut bi sama dom ji di Hussein nga xamni innahu rayhanatu qalbi moy sama reeni xol danañ ko def li danañ ko def la danañ ko def la mu metti lol Jabir joy yonenti bi joya fofu waye buñ ko defé ba nuppi bu ñeen fukki guddi ya amé bo démé nga dem ziaré ko yow ya fay def nangam ya fay def nangam ya fay def nangam nga jang ziaré gi ci ñeen fukki lu guddi da tay tek ni nak kep ku ko defal sama dom ji man nga ko defal yalla nga ko defal wané nga sa choix wané nga la nga tan wané nga ni and nga ak Hussein tayet defal nga ko allégeance ko ke hatman quoi qui arrive dana dug aljana aljana lay téré ak lu mëna xew ginaawam aljana lay téré yonenti bi ko wax Jabir ibn Abdullah mu def ko Jabir ibn Abdullah Ansari ci ñeen fukel fan mo jëk célébrer ñeen fukelu guddi Imam Hussein alayhi salam martira waye nit ñi wax nañu ñeen fukki fan dong la Imam Hussein am ñu faagaagal ko def ko liñ ko def mu metti aduna bi yeb metti kullal wujud tout l'univers toute l'existence joy metti luko ñeen fukki fan Jabir ibn Abdullah makla magatna kumurna manatul dara abattu par le poids de la vieillesse gumbana gisatul waye fexena luko womat ba yobou ko Karbala digenté Medine ak Karbala xol len distance bi interroger Google ñewna de def nako lako yonenti bokon parce que yonenti bi xamone ni ki du trahir ak lu man am lu metti met la ñu nit ñi mëna wax dañ ko def am ñu nan waaw Jabir dal mo waane magat gu melni mom amatul doole gisatul lu muy wuti Karbala lu muy wuti ci désert bobé xamuñu won lim fa doon wuti bobak legi ñi top yonenti bi ci sunna soosu deñunu sa bu ñeen fukelu fan bi excès moy le 20 ci wéru safar wi du moy digiw gam mom la olof nan digiw gam tam xarit digiw nga xamni gam mo ci teggu dig wi di safar ñu def ñu célébrer lolu lutax pour def loli nga xamni mom la yonenti bi denkon Jabir ibn Abdullah al-Ansari bobak legi 14 siècle tout est que manque ñu ngi ci 14e siècle bi bobak legi jooni at la ak ñetti téméré at yu tek yag na dé waye dañul di am bobak legi ñi defal Hussein ñi ngi def lolu ñi defal yonent bi ñi ngi def lolu ñu ngi koy def diko wax diko dundu waye ñi wax ñi ngay wax batay ji ñi wax ñi ngi koy wax batay ñi contest ñi ngi contesté batay Imam al-Askari moy fukkel ak ben ci fukki imam ak ñaar yi yonent bi waxon ñomay don sama ginnaw lu leen reer ci sama sunna ñom ngeen koy laaj buñ leen ko waxul keneen ku ca wuté ak ñom lam wax du deug ñom liñ wax moy deug lu leen reer ci alquran ndax yeen alquran mu leen gis lepp lu leen ci reer ñom ñe leen koy wax keneen ku leen ko wax bu wuté ak liñ leen wax ñom koké mo waxul deug ñom ño wax deug fukk lañu ak ñaar ke ci jëk Ali ibn Abi Talib la ki moy fukel bi ak ben moy al imam al hasan al askari moy bayu imam al mahdi mo jur 12e bi di imam al mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif imam al askari dafni mandar gay julit mu'min croyant ku gem walaf bu ne julit moy ku nango julli waye
ki gëm nga xamni lepp lu yalla wax ak yonentam nanguwuñu keneen indi ci xalaatam duñ ci top xalaatu keneen bu genné li yalla wax yonenti bi wax ko fukki imam yi ak ñaar luñ ca waxul ñom duñu xalaat loolu duñ top loolu seen ñoon nekkul ca loola duñu nonu kenn nak waye fukki yi ak ñaar bu yalla ak yonenti bi wéyé ñoo leen gënal kudul ñom ndax ñom ñoo gën kudul ñom ndax ñom ñoy yor lo xamni kuko amul ci ñom do ko fekk ci keneen ñom ñoo xam lo xamni kuko jangul ci ñom do ko gis ci benen borom xam xam ak lu mu reuy maqama ñi la def ni mandat ga julit ki gem ñoñu nangu yalla nangu yonenti nga xam do ko rax do ca ditital c'est-à-dire do ca hésiter jurom lañ koy xamé imam al-hasan al-askari ni jurom yi kum nek ci yow na ngeen dogu ni koku gem na gem mu'min c'est un vrai croyant wala c'est une vraie croyante moy julli ku ngeen gis muy julli di nango julli leg leg ba régulièrement fuk jurom fukki rakkaak ben koku julit la mu'min la gem na deugantaan wirna gem am wirna amul natable jurom fukki rakkaak ben moy lan moy fukki rakka ak jurom ñaar yi nga xam moy faratay ñun ñepp akoy def yeen ñepp akoy def fukki rakka ak jurom ñaar 17 rakka wagnal julli suba ñaar la plus julli tisbar 4 tu as 6 julli takusan 4 muy ñaata 10 julli timis 3 la muy ñaata 13 julli ge di ñent muy ñaata 17 koku moy fukki rakka ak jurom ñaar yi nga xam faratal kuko deful am nga bakkar la ca dess nak mom moy liñu tuddé les prières surrogatoires nga xamné ay nafila la masnuna yu yonnati bi sunnal mom la imam al-askari di wax fi moy nafila yi ñaari rakay fajar bindal jurom ñetti rakka bi nga laata julli tisbar moy ñaata 10 ak jurom ñetti rakka bo julle tisbar ba nopi bala nga julli takusan moy ñaata 18 ak ñenti rakka bo julle timis ba paré moy ñaata 22 ak fukki rakka ak ben ginaaw ge bala nga julli fajar ya xam bi nga julle selma legge bala nga julli fajar fexel ba julli fi fukki rakka ak ben mu ñaata 33 ak rakka watira moy julli gog ngay julli bi nga julle ge ba pare da ngay gapuru bokay julli moy da ngay tok julli ko rakka bobu ngay def bokko ci bolé ci 33 mu ñaata 34 plus 17 ça te donne combien 50 51 kok moy fukki rak jurom fukki rak ak ben yi imam asar askari di wax ni koy jull ak ban muni mut ben ci jurom yi bi ci dess moy ziyaratu arba'in di dajé ci bisub ñeen fukkelu guddi ci biñu rayé imam husayn ku kay magal koku ku kay magal di nangu def ndaje momu julit haqqan nga werna ak ban muni takhattum bil yamin ñin ñi and ak ñun di julit gëm ñu gëm suñu wilaya dañuy tak jaaro ci seen dejo dañuy am jaaro xaaliss ci seen dejo ñu ni moy aqiqa ak ban ta'firul jabin buñuy sujjot dañuy sujjot bu mat ci te ci suuf lañuy sujjot mba lu xéto ci suuf xam nga suuf ñaari façon suuf la suuf si nga xamni boko jiré boko jiré mu naw ak suuf bi nga xam boko bayé day wad ni keung moy xéer ñaari façon souf yoy ma wala ban manam souf si nga xamni dafa mokku ak souf bi nga xam dafa compact ta'firul jabin moy sujjot bobu nga don sujjot ñaari ku ci dundal ak sa mam daf nan la bo sujjot bon la sujjoto de ndax sujjot bi bu deug moy sujju bo xam day sujjade tak ba takale ci balala tuti ci sa yeen moy yi kok moy ta'firul jabin sujjot bi nga xamni boko tege day jël li wa moy sujjot deug rek bokul ak tiof ak bo tiofé touti moy lal nga sigi wat muy ñent han juromel bi néna moy al jahru bi bismillahir rahmanir rahim buy julli buy jang fatiha bismillahir rahmanir rahim mo xam julli guñu yallu la mo xam julli guñu wax ci kawlam mom bismillahir rahmanir rahim toujours bismillah ci kaw la koy wax buy julli tisbar ci ek ci misal bu né allahu akbar buy jang day commencer bismillahir rahmanir rahim alhamd doko commencer wax ci souf budé bas ba fatiha jeex muy commencer benen sar ba muy tambali bu koy tambali danan
bismillahir rahmanir rahim doga jang bob lol moy al jahr bi bismillahir rahman mo xam julli guñu yallu la mba julli guñu wax ca kaw ki nga xamni mu'min la gem yalla deug moy gem na yalla gem na yonent bi gem na wilayatu ahlul bayt buy julli toujours bismillahir rahmanir rahim ca kaw la koy wax juromi mandar ga yango donc contexte bi lan la ci soxla won ñun moy contexte bi bi moy ziyara arba'in nango dundalat dejuk imam hussein fatali ko ko ñaanal ko ziaré ko ci bis bi ci ñen fukel fan bi mom moy lutax imam hussein bam démé gañu dañ lu nek wax nak dafa def li dafa def la ci bir ziaré ba sax amna ben passage buñ ci rombo buñ ko wax mu nga nan badala muhajjatahu liyastanqida ibadaka min aljahalati waddalala yaangi nan yalla sama sang bi di hussein dey da joxe bopam pour len dong li yastanqida ibadaka pour mu sauver xettali sa jami minal jahalati ci ak reer l'obscurantisme waddalala ak sanku di égarement li le bëggolon jami imam hussein biñu jang ziyara bi sank jang nañ ci passage bi bazala muhajjatahu dafa joxe bopam jox njabotam nangul resignerou ndep bu resigner won sax ñu jox ko adina ak li ci biir way soxla wu ko liko ko yitté lon moy doomu adamay ba kérok adé tukki juste des temps ken dot len mala rerer parce que lampe hussein mi ngi kot né di tak sha'latul hussein tastahtaltahibu wa taltahibu ila akhiril ayyam di tak jusqu'à la fin des temps pour lan li yastanqidal ibadaka min al jahalati mu gëna len ci lendem reer l'obscurantisme wa dalalati ak l'égarement ken dot len mana sank xol len adna bil fi xeb fu hussein nekul won tay kon yezid réussir les néo yezid ceux qui ont en charge de perpétuer l'action de yezid ñom ñoy les néo yezid ak ñi ñew ginnaw yezid nga xam dañuy def liggéey bu yezid consciemment ou inconsciemment ñoñu ñoy les néo yézidiens kon dañuy réussir alhamdullilah ndax ousé no ngi fi won ben borom xam xam ma tej fofu ci salihin la bok nit ñi ci yalla yu bax yi dañuy gis yalla deen di wan jek yalla wulit leen né dafa tok négam ben bis ziaré imam hussein ziaré 40 bam yag xel mi di wax ak mom lol la urafa yi tuddé hadithul munajat nitu yalla dañuy tok seen xel di wax ak ñom mais wax joju yalla lay lañuy waxal day mel dañuy wax ak yalla mu nan waw ci xelam waw lutax ana luy nday ziyaratu 40 juk dem ziyare imam hussein fo meuna dem mo xam karbala la mba fi parce que sang bi neena waxna ko fi ci bisu ashuray ku munta dem karbala te bëggona dem ñewal fi ku bëggona dem karbala te mëno dem ziyara ji imam hussein dikkal fi ci bis bi tay bo fi diké hat man ci dogu la wax ni ziyara nga imam hussein dem nga karbala li wa karbala am di ko am kon kay alhamdullilah rabbil alamin sante yalla rek gor gi ni waw man lima jaxal wa ana luy nday ziyara 40 acte bu mel non parmi les actes d'adoration les meilleurs li ci gëna ëpp doolé aw ana lutax yalla tuddu ko ci alquran man jaxal nam lutax yalla tuddu lolou ci alquran jaxal nam lo rek la wax xol bi wax ak mom mu jall continuer ay lawratam ba bisub dalom heureu dalom jot war noppulu mu dem ci dalam teud dafa teud rek gis ben nit ci forme waxambaane moy forme ki xam fi la nit ki nek ci deug dolem neena rafet lol nak tayyibal mana rafet agréable élégant rafet sañse neena da koy dik reko niko yow ziyara 40 ah kay yalla tud nako ci alquran demal ci sourate saba ci aya 18 yalla waxna fa ziyara 40 alquran yonati bi newon na wuy la wu tojul bu toju bu gën ko tojul du gën ko sifo te ken ñen dong ko meena toj pour ngeen am ci cifay wolof lay wax de wolof kadior amna murtada mi ngi may xol wuy la bu tojul du ngeen ko sifo dawur xam nga bobu yoy wolof buy bu tojul duñ ko sifo du ngeen ci man am cifay alquran wuy la
da ngeen koy toj man ci am ci fay ñen do nga ko man toj muy wa kër gi ñima ko baye won motax mu ne ko mi ngi ci demal ci suratu saba ci aya 18 bo fa deme fofu la yalla wax ni na ngeen def ziyara ashura na ngeen dem karbala na ngeen dox dem karbala wala ngeen dox dem fenen ci beurep bu representer karbala ngeen ziyare imam hussein xam nga fu ko waxe جعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي واياما امنين سيروا مارشي غيس nga marché bi ngay gis nga xamne amna ay len yu deug ci wax rek neena len wax ji du ñak سيروا فيها ليالي ayaman wala yaliya aminina mais en toute sécurité nenañu jabir ibn abdullah al ansari biko yonenti bi waxe na def ziyara bi mu wara joggi medine dox bu dem karbala amna ben jigen bu tasek mom niko jabir do noppulu mu jangal ko aya bi yonenti mo ni ma won fasiru fiha na nga dox dem des jours et des nuits mais tu seras en sécurité en sécurité nenako fi la fo la ko yalla wax muniko bo demé ci aya 20 yalla tud na fa non yi ñi nga xam ño contre lolo motax gis nga ña doon wax di contester demok jabir ibn abdullah al ansari batay mi ngi am batay ji am na ñuy wax ni ci ay dañu eppal dañu def li dox dem karbala dox bobu dox bobu dox bobu dox amna sax ño xamni dañuy jëm dañ koy jëmba tek ci xam xam wande sa l'histoire qui se répète maulana amna habitude di wax na التاريخ يعيد نفسه l'histoire se répète et continuera de se répéter jusqu'à la fin des temps du fi dej toujours la xewon moy xew rek lutax la lutte entre le vrai et le faux est une lutte perpétuelle du fi jog xam kagn la fi jog buñ démé ba qasimun fil janna wa qasimun fil nar buñ démé ba borom deug jox ndigal deug mu taxaw seddel digeenti deug ak fen borom deug moy yalla jox ndigal deug imam ali alayhi salam muy qasimul jannati wala mun ko seddelel donc entre le vrai et ses partisans le faux était et ses partisans motax yonentim niko anta qasimul jannati wan nar parce que raye bobu yow rek lako yalla jox Allah mu seddel bobu ta la li jeex insha Allah lolou kat moy contexte bi nga xamne moñu tax ñuy def ziyara ashura.